waaw kaamil bi de moo nekk nii gis nga kaamil alquranul karim lii la ñuy wax alquranul karim Sëriñ Tuubaa waxoon na ne nga am doom mu mën a mokkal alquran nga sàggane ba mokkalakul bàkkaar bu ko gën a rëy ci kaw suuf amul. kon yéen waajur yi fonkaat leen alquran ta ga ci seen doom yi rawatina ñi nga xam ne neex nañ xel ñu mën koo mokkal ndax te yaa bu ji rëy mi ngi ci. ba tey waxoon na ne ko xas mokkal alxuraan doonatul gone mag la kon nañ ko fonk bu baax moo nekk nii. alxuraan nag jafe gum jafe tax na te kaamil bii ngeen ni jàkkaar lool nii ñu koy wax kaamilu tonis dégg naa ñu naan topp nañ ko fukki at doog kaa mool ngir bëgg mu wow dañuy wax wow bu ñu waxee kaamil bu wow mooy kaamil boo xam ne nii doo ci gis benn yàq. waaye fi mu toll nii ci sama seetantal dem naa ba gis ci benn araf boo xam ne nii dañ koo maas te waruñu ko woon a maas kon ñiy bind kaamil xam nañ li may wax nii. léegi nañ dem ma wol leen araf bi bu ñëwee ci sóoratul mi ngi tàmbalee ci subhaanallazi asra bi abdihi layla min al masjidil haram ila al masjidil aqsa yàlla na fa yàlla dolli jàmm ta yóbbuwaat ko ci loxol jullit ñi 100%. kon saar yi moo nekk nii comme ni ma leen ko waxee woon kaamil bii nee nañ topp nañ ko fukki at dookaa mool te teewul sama seetantal gis naa ci benn araf boo xam ne nii dañ koo maas te waruñu ko woon a maas mi ngi nekk ci saaru yi ma tiim nii muy saaru yi. kon vidéo bi na ko ñëpp partagé ba mu am ay millions de vues bëgg naa daal mu tasaaroo lool rawatina ci ñi ko bindoon. damaa xamul ban réew la xëy na muy waa Tunis ndax kaamilu Tunis lañ koy wax man naa am kon waa Tunis ñoo ko bindoon bu ko defee bu ma nee àgg ci borom xam-xam yooyu ñu defaat ci ay kii buñ ko dee moolaat ñu dindi masque gi ndax kaamil bu tasaaraloo boo xam ne nii ñu bari ci lañ jàngee donte man jàngewuma ci sax waaye bari na ñoo xam ne nii ci lañ jàngee im kii nii gis nga ko baat bi moo nekk nii miim bii ngeen di gis sawti ka ci bind boo dee bind kaamil dañ naan miim bu jubee baa kenn du ko maas gis nga baa moo ci topp kon loolu mat na bàyyi xel ci kaamil yi ñu war a moolaat ñu dindi ko donte benn yàq bii dong nag laa ci gis wax dëgg yàlla jàmbaar lañ kon ñun olof yi nañu góorgóorlu bu baax ci bind kaamil ndax damay faral di seetlu ne bu dee olof yi moom seen kaamil yi day bari yàqu lool sax nañ ciy wattandiku gaaw gee mool comme ni ma leen ko waxee kaamil bi nee nañ topp nañ ko fukki at borom xam-xam yu bari di ko toppaat te gis ngeen ko nii kon mais na moo nekk noonu minhum bi moo nekk nii dañ koo maas te waruñu ko woon a maas